nga xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar si la ñuy jox fas ak kan ko def si leen génne fas gi nag li ñu saafara mooy awrawu nay képp koo xam ne am jafe-jafe néew kàttan Lamine fas gii boo ko takkee ndig maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or soo takkee fas gii balaa man ñaari waxtu bu soobee yàlla di nga yëg sa bopp bu baax te fas gi bu dee mi ngi sa ndig bu dee say dara dafa tàng fekk tekki woo ko mën ngaa ba jaag fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara jëru ngay sangoo dara jëru ngay takk dara lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mën di jox soo takkee fas gi bu neexee yàlla di nga tàgg moom fas gi nag képp ñi ma yàgg wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon fas gi gisuma ko ma bàyyi jox nga di ma woo kula ma sa woo nga wuy ko lay woo nga di ma woo yaay yow kula woo nga wuy ko ay waay xari pura ma lay woo nga di ma woo ana xari mu sonko ger yebula yaay bagambia woo konko sore ay waay xari mu sonko ma lay woo xari ma lay woo xari mu sonko ma lay woo xari mu sonko yow ma lay woo xari mu sonko man de ma lay woo nga di ma woo kula mo sa woo nga wuyu ko nakam yaay bagambia bro angmani nangan sore na xari mu sonko ma lay woo nga di ma woo kula mo sa woo nga wuyu ko lay woo nga di ma woo yaay kula mo sa woo nga wuyu xari mu sonko Ndakaaru jaay bagambia xam nga ni ndangaan sori na lay woo nga di ma woo yaay kula mo sa woo nga wuyu xari mu sonko ma lay woo xari puro ma lay woo xari mu sonko ma lay woo xari puro ma lay woo xari mu sonko kon Ndakaaru jaay bagambia xam nga ni ndangaan sori na lay woo nga di ma woo yaay kula mo sa woo nga wuyu xari mu sonko Ndakaaru jaay bagambia Kaolack ndangaan sori na lay woo nga di ma woo yaay kula mo sa woo nga wuyu xari mu sonko ma lay woo ma lay woo xari mu sonko ma lay woo ma jàppul de ku ma sa woo ceddo pire na ko jëm ma jàppul de ku ma sa woo mu wuy ko ceddo pire na da kyo na mais vous me voyez am ngeen jàmm ok temps amul attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaj ji plus précisément ginnaaw yow mal xiyam j'espère que vous me voyez ok lakum sañse kumbali ya sañse ok am ngeen jàmm naka talax la xi réew mi portez vos ndomba de ne woon naa leen réew mi mystique kese de mais vous n'avez rien fait portez vos ndomba de barke yow non portez vos ndomba de ngóoratul gis ngeen otees yu weex yi dégg nga ma ne démb gis ngeen otees yu weex vous n'avez rien fait portez vos ndomba de yëpp ay tegtal la moi j'ai touché yëpp ay tegtal la koppati yu jaune yeeg moom day contre temps moom Abdou Mbow man xaw ma lu tax du sol mbaxane ma ko jot Abdou Mbow lu tax du sol mbaxane ma ko jot man yéem na ma Abdou Mbow ñëpp def nañ seen yu balan barke yow man xëyam yow nga jël koppati bu jaune teg ca ma kii sañse foo ko jànge yow gars yi da dañuy wax sañse xëy waaye Abdou Mbow mii kenn demul mu des yow de barke yow man xëyam fu ma condamné ci sañse rek dañ la condamné man fu ma tëddee 20 ans de prison ci mal sañse yow di nga tëdd 40 ans de prison ci mal sañse non si c'est sûr vraiment ok mais nag lu corrigé yaa xam la kum sañse kum war a sañse man moom temps yi ceddo gi laaj damaa dellu kër maam non man ceddo pire non vous n'avez rien fait cëm am ngeen jàmm attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi encore une fois barke yow mal xëyam ceddo pire laay dund fan yi amul problème réew mi da wóorul réew mi wóorul de nooy bopp faatu bay Farba songu nooy bopp faatu songu dëgër bopp des fi waaye doo wér nag moom da ngay feebar rek ba kerek audience bi jeex fan yii damay liw gi damay jékki rek liw man damay jékki rek liw damay jékki ma ni sama yaram dañ cee balancé frigo dañu ma ni sama mbàq gi moteur frigo ci ne li muy génn lu sedd guyle day yéeg nag wàcc ci tànk yi moo man barki dem waa tëdd ba ci ak jékki-jékki congelé
marto la gars yi wut di ma décommencer la di kay ma ne musique jàpp na ma nag waaye ceddo pire damay résister rek résistons barke yow mal xiyaam duñ bàyyi benn kacapan di manipuler benn doomu aadama ci mim réew benn duñ bàyyi benn kacapan di taar réew mi ñaar képp ku sàcc alal réew mi ci ngaam ngay fanaan ci fer pele ku yënguma dëbbulay kuur te ku taal ñu taal ku manifester ñu manifester ku corriger yaa xam am ngeen jàmm lakkum pouvoir kum wala pouvoir lakkum organisation kum wala organisation ci fer pele am ngeen jàmm ok maintenant décortiquons l'audience de hier à l'Assemblée nationale ginnaaw bi ñu defee seen i mystique def seen tout balan Abdou Mbow ñëw toj gàllaaj gi moom da koo yàq nga jàppul de gàllaaj jàppul de tout blanc la woon tout blanc ak drapeau vert jaune rouge tout blanc la woon ak drapeau vert jaune rouge Abdou Mbow ñëw may blanc jaune vert jaune rouge kii non kii kenn xamul fan la jàngi sañse rek lu mu sañse yàqu lu waa APR teg ba yaakaar ne jàll Abdou Mbow di ko yàqu gàttaayam ok maintenant maître Tall kan laa njëkk a jël ci ñoom ñoom waa naxasa xandang naxasa ma ne ko ci waa jardin d'enfants kan laa ci njëkk a jël Mouhamadou Ngom Yungaar Jonn Massamba Mademba waaye taxawal nag mënumaa jël ñëpp ba pare yow ku Yungaar Jonn yow kon Baye Yungaar am na assemblée kooku ceddo pire xam ngeen Baye Yungaar ceddo pire ngi noonu xanaa ma yor misik yi Baye Yungaar Jonn kon assemblée la ne ceddo pire ngi noonu mënumaa jël Baye Yungaar moom fi laa koy ban no yii Baye Yungaar yii yab ma ko Baye Yungaar wala du mel na ma xam non Baye Yungaar bu dee mi nga assemblée wax dëgg yàlla la science élevée Baye Yungaar nga assemblée nga ni wala moom du jël parole am nga jàmm ak kan Bolo Jacquisan ou Kirikou Jacquisan ak Kirikou moom yab naa leen moom waaye Baye Yungaar moom fi laa koy baax Baye Yungaar daa mystique ma yor jumukaay yi xamoo xanaa Baye Jacquisan ak Mbolo ak Kirikou ñooñu moom du ma leen jaarale yoon moom surtout Kirikou ak yaay Aïssata Tall Sall am nga jàmm Sall ngaari lam tooro mbaa kenn yabu la seen audience su démb nu mu demee daa mu ni démb Assemblée nationale cukkur puuc na de koroñool le na jayi na te ci kàddu yi le président de l'Assemblée nationale dafa mel ni mbalaanum kiiraay Baye Farba Ngom teggi nañ ko de Baye président de l'Assemblée nationale. L'immunité parlementaire de notre collègue Mouhamadou Ngom est levée. Maintenant la validation reste que aujourd'hui xërisatu Kocc Barma bi ceddo pire non ceddo pire Baye Yungaar moom fi laa koy ba Baye Yungaar Jonn moom sama ngañ ci moom non sama ngañ ci Baye Yungaar Jonn waaye yaay Mbolo Baye Kirikou ñooñu moom dama leen di sàqañ am ngeen jàmm moo dundu dërëm dundu dara dil projet wax lu amul voilà gis nga ndomba yi Baye Yungaar ma tudda tax muy wàcc nii di gedd nii ndomba yaa ngi gedd sama yaram wi la Baye Yungaar daa mystique de yow maître Tall yaa ngi naan Baye Yungaar mais xamoo Baye Yungaar Jonn yow barke noo xamu ko boo xamoon doo ko tudd te takkoo dara ayca maintenant. Voilà ce qui s'est passé et voilà pourquoi dans la longue histoire de notre assemblée pour la première fois une demande de levée d'immunité parlementaire a suscité autant de débats, autant de controverses et autant de polémiques. loolu dëgg de ta première rentrée c'est faux waaw non c'est faux du dëgg ci Wassare ak wa baati man de bu ma rusul woon dama naan la waxoo dëgg de non du dëgg de non ma ne ko ci ana Baye Sonko xewu Baye Farba bi daa gën a mën a riis xewu Baye Sonko dama ne xewu Baye Farba bii est-ce que mën naa gën a ëpp coow xewu Baye Sonko ma woon waaye ñun fekk nañ démb fekk tey waxoo fi dara ça c'est de la manipulation wala lan la nga ni c'est la première fois ci histoire du Sénégal ñuy tegg mbalaanum kiiraayu doomu aadama mu bare ay polémique nii ma ne ta Baye Sonko koy dund yow xanaa bi nga wax li xalaatoo yow avant de parler il faut réfléchir waay naa rek coono loolu moom dëgg moom excuse me de Mbolo loolu moom dëgg yàlla dëgg xanaa nga dem ay Siin peut-être ñoom bu ñu musul am foofu mais Sénégal fii moom Baye Sonko dëbbu na ko du ngeen fi def lu mu deful woon du ngeen fi wax lu mu waxul woon du ngeen fi yëngal lu mu yëngalul woon ci faire pele ku corriger yaa xam am nga jàmm ak lan. L'honorable Farba Ngom a confié son sort à Allah subhanahu wa ta'ala. C'est le seul juge, c'est le dernier juge
Et c'est le meilleur juge. C'est le juge qui jugera ceux-là qui ont jugé. Jugeons pendant que nous pouvons encore le faire. Jugeons pendant que le peuple sénégalais nous regarde. Jugeons pendant que nous sommes là, face à notre conscience. Le reste appartiendra à l'histoire. Et l'histoire jugera Mohamedou Ngom. Je vous remercie, mes chers. Merci, chers collègues. Merci, chers collègues. L'histoire jugera Mohamedou Ngom. Je koy tudd sama ndombay ruus. Mané ko ci l'histoire jugera Mohamedou Ngom. Maintenant sunu yaa Aïssata Tall Sall yow yaa ngi doog a xam ne yàlla existé na donc bi ngeen di lever immunité parlementaire Baye Sonko boobu da ngeen a yaakaar ne yàlla day nelaw xanaa ah kon yéen a ngi doog a rendre compte ne le Dieu existe wala laa Dieu ku corriger yaa xam ma ne yéen a ngi doog a xam ne yàlla mi ngi existé tey ah nga ne Allah subhanahu wa taala jugera Mohamedou Ngom daa mën ni ma la déggee yow français facile ngay làkk nag yow français facile ngay làkk te discours moom yaa ci toog barke yow mal xiyam yaay booy boo doon wax dëgg ma nommé la le meilleur discoureur du monde barke yow mal xiyam non mbooloo sa baat bee neex waxuñu la ko non sa baat bee neex barke yow mal xiyam maanaam li ngay wax bu fekkoon ay kàddu dëgg la non voix d'or moom kenn du la ko tee jël ci même réew benn lëg mën naa daw moom wax dëgg yàlla waxi dof la dégg nga tubaab non dégg nga tubaab de yaay mbooloo dégg nga tubaab lenn rek ay sa cat dëgg moom day jaar nii nga jaar nii man daal xawma lu tax non dëgg moom problème am nga am barke yow mal xiyam tu es le meilleur yaay mbooloo fi nga ko téye foofu la lenn rek ngay wàññi yàlla nee na moom doo ngay yëngal aras maanaam wax lu amul non wax lu amul baaxul yow dama laa tu es suspect ta première séquence nga ne c'est la première fois ci histoire du Sénégal levée immunité parlementaire bu Farba Ngom bi am autant de rumeurs mësul am ma ne ko xanaa Baye Sonko bi nii non yaay bëy nag boo ma jige woon nag ma limba yow moo xaw ma kañ lay doon mais naa la ma si fëgg yow naa la ma si fëgg guddi de yow di nga tëdd ba 3 heures du matin man la kom xëree sëtu kocc bi cour gi moom xaw ma kañ lay doon non di nga ko ñam yow non l'histoire retiendra non di nga ñam cour non man maire bi lu tax du wax dëgg man jaaxal na man ba pare il vient de se souvenir que ku corriger yaa xam ku corriger sa bopp il vient de se souvenir que ni Dieu est existé aujourd'hui 2023 2022 fin 2024 Dieu était en train de dormir xanaa yow Inde nga xanaa saf sëriñ Inde la ne ñooñ dem dañ naan yàlla ay nelaw il est en train de dormir nee nag coono gëmmul nelawul yàlla daa monté assurance du gëmm du nelaw du gëmmentu rëboo la yàlla daal romb na rëboo yàlla tax ma wax la yàlla du gëmmentu du feebar du sonn ta fa mu toog du toog ba ci yàgg ni waaye tey damaa bëgg a doxantu ji xam nga bu doxantu jee sax am lu ko rëcc moom daal nii la def rek taxolan ay bëti bari la yor xam na lépp moo tax yàlla njàmbe borom daaru ñi nga xam ne jànguñu alxuraan firiñu sax ijjite di ko firi boo leen nee ana yàlla ñu ne génnuñ ci yow parce que foo nekk yàllaa nga fa naa rek yow na kon yow yaa ngi doon tu fais de te suivre que yàlla yi existé luñ ci xam ñun de pour ñun sax 2023 xamoo leen ni woon yàlla existé na ok yéen a xam voilà au suivant na keneen ñëw. On a dit qu'il n'y a jamais eu de dossier dans une procédure de levée d'immunité parlementaire. C'est totalement faux. Vous êtes un magistrat, vous savez qu'à chaque fois qu'il y a une demande, c'est motivé. Lors de la levée de l'immunité parlementaire de Ousmane Sonko, on nous a donné 15 documents. Lors de la levée de l'immunité parlementaire de Ousmane Sonko, on nous a donné 15 dossiers. Voilà 15 dossiers xam nga loolu it foog ñu leeral ko Sénégalais yi waa 15 dossiers parce que dossiers yooyu ay charge la yoo xam ne leen ko lijjanti dikk teg ko waaw foog ñu jox leen ko bàyyi Farba nag amul benn charge boo xam ne tey jii état jël na ko di ko teg wala di ko waxal lu mu waxul wala di ko defal lu mu def wala di ko falsifier ay kayit di ko indil di ko teg waaw loolu rek la benn kayit la Baye Farba Ngom am benn kayit mooy Baye procureur moo ko soxla moo ko woo point amul leneen kayit googu ko soxla da ngay dem ci Baye procureur ni ko Baye procureur kayit waaw yéen xanaa ñun ngeen yëpp dem leen ci Baye procureur
bay procureur kayit gi mu soxlaa bay Farba mi ngi ak moom nen dek yoona bay procureur moo bind Farba Ngom dama koo soxla teggil leen ma mbalaalum kiiraam ngeen indil ma ko toppee wuñ ko viol falsifié wuñ Farba Ngom ay dossier chargé wuñ ko ah yéen xaw ngeen a rey kon fukki kayit ak juróom laay yéen xaw ngeen ñoo rey yëpp day feeñ yëpp xamuñu ko woon donc Baye Sonko chargé woon ngeen ko loolu li nga fi lim lépp ñëwal ci li ngeen ki woon Baye Sonko ñëwal 15, je dis bien 15 et je vais vous les lire. La presse après je pourrais mettre à votre disposition le document. On nous a donné le procès verbal de synthèse, le procès verbal d'audition de Madame Adji Sarr, le procès verbal d'audition de Madame Aïssata Ba, le procès verbal d'audition de Monsieur Ibrahima Koulibaly, le procès verbal d'audition de Monsieur Sidi Mohamed Mbaye, le procès verbal d'audition de Madame Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté, le procès verbal de mise en présence de Adji Sarr et Aïssata Ba mooy deuxième menseuse bi, le procès verbal de mise en présence de Adji Sarr et Ndeye Khady Ndiaye, copie de la plainte de Madame Adji Sarr, copie de réquisition de la personne qualifiée maanaam examen Adji Sarr bi ñu defoon hôpital, copie de l'agrément de Madame Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté, copie du rapport médical suite à la consultation de Adji Sarr mooy bi ñu ko consulté hôpital, copie de l'attestation médicale concernant la fille de Ndeye Khady Ndiaye ndax prématuré la woon copie baa ngi ci biir, copie de l'accusé de réception de la convocation de Ousmane Sonko, 15e document, copie du courrier collectif des avocats de Ousmane Sonko. yow ñii ndekete xaw nañ ñoo rey yow loolu lépp maanaam chargé woon ngeen ko Baye Sonko loolu lépp ay charge la de ay charge la de du dëgg du yoon nii ñuy teggee mbalaanum kiiraayum Baye Farba Ngom mooy yoon amul benn këyit boo xam ne dañ koy teg naan këyit bii la ñuy doy déedéet Baye procureur moo yor bigam di bind damaa soxla xëri soof nañ de yow Baye procureur bu toogoon ba mu nekk ko bind këyit ni damaa soxla xëri gendarmerie waxuma la lever immunité parlementaire de Baye procureur saisir gendarmerie damaa soxla xëri pro nga fa ne gendarmerie bu dikkee danaan la këyit gars yi ne procureur la déedéet sëñ bi jógal nga jóg kañ dem dan laa soxla kilifa gee la woo boo demee ba gendarmerie commandant ni la kilifa gee la woo soit bu dee message lam wan la ko bu dee mel lan ko envoyé am wan la ko noonu yéen bu naa rien c'est ñu xaw nañ ñoo rey ndekete du noonu de nii la nii ñuy attee Baye Farba mooy yoon nii la benn lettre la ñuy lire bu procureur saisiru pour ñu tegg mbalaanum kiiraayam la ca des moom procureur ñun lu suñ yoon waaye lakkum liggéeykum wala ya liggéey waay yow procureur liggéeyam nag man ñun liggéey ñun nekkuñ ci lool de ñun mënuñoo doon juge bokkut ak état bële benn député bëgg a doon juge bëgg a doon magistrat bëgg a doon sax président de la république non ñun loolu xewul fii ku nekk ak sa liggéey voilà naa rek coono am nga jàmm aussi va Farba wala Farba nekku fi Abdou Mbow ñëwaatal kon. donc lii mooy li nga xam ne moo nekkoon ci dossier ba beneen bi. Abdou Mbow baax na wuyu ma bàyyil di toj seen gàllaaj nag heure bu waa APR defaree seen i cumbukaay ba mu baax ni nan def tout balaa nga toj ko sa koppati bu zone la chance élevée waxoo dëgg point amul virgule li ngay bëgg a wax ni du dëgg de xam naa li nga bëgg a wax du dëgg voilà du dëgg Baye Farba kenn chargé wu li mu def donc lan ko woowee kenn newul nangam la ñuy toppee waa Baye Farba lu ñu koy toppee ku am fit na taxaw ni Baye Farba li la koy toppee xanaa ñun ñoo yor suñu xel mu sell xam ne sàcc la waaye Baye procureur sax taxawagul ni kii dama koy toppee nangam ak nangam dama koo soxla wool leen ma ko woote daa jari këyit man de woote 2025 yii non mënoo leen on a touché ñun yeewu nañ ci yeewu jëkk ya ñun yeewu nañ de bu leen ñu fontoo de waa APR bu leen ñu fontoo de ñun yeewu nañ de barke yeewu na yeewu nañ non yeewu nañ nag moom 2025 liir bi juddu tey sax laa lay wax ni nelawul yeewu ba ci am ay laas non ñëpp a yeewu nañ de waxoo dëgg ci faire pele la science élevée waxul dëgg